dañuy feddalee fi cant ngir Bamba moonu may ku jubloon daloom ndekam léegi noo ngi mooy ndéefari ak naafiq yaa ngi di mooy di wéy te nooy ngi ci lislaam mooy di waaree da saddi way ba far noo ngi wax loo xam ne yaaram ya waxti ko te cant war na jàmbe yàlla ni taskuru te cantay waral ndolleen na ngeen nangu ñuy gëroo te muy war na jëpp jàmbe yàlla ni tasbiru te daw seen ci yàlla gën de yàlla ni infiru ko daw sant muñ am lool sene naw leen di ko taala def naa ñeene man la jox na dana xeeru xarullaay am muhammada tabayna ko lan di siir tawagan ko lamada digale ko lu teeri bi tay tagg ahmada ku koy waxu may leen ko man maa ngi jàpp ko tabayna ko saane yow damay way di yari yari di boole tagg ak jooy mbir ma saa xol di wari wari samay bëgg ñu gis rangoo ñu sar yul di car cari sama naw di dog saa si di jaaxaan di sëri sëri ma def waa ji wéet yoo xam ni wéetal wa raw na ko waxal gaa yi may gottee da suufeel jaaw ta dem ñu leen innakum humyun wa summun mahal bakam wala kumbe sakki gaa yi njaccaar bu leen gëlëm te xeedeer yi jébbal leen sëriñ Bamba seeni tum du moo gën talam te lambu tuy wéy ba teggi ko taakara daaway mustaraa mut la jàmmaway ku lay jàmmaway buntam lañuy tëj ba duutu wéy taman la jëy di soo jëmee naa yi laa ko fay li ngeen di wolof moo tee ma def koy araab yi ruy te Bambay wala sut bitt yaaram ba jëtti ko xoomal xeexalee ba arab fuuka yee waxam dinaa wax Sëriñ Tuubaa lu tax ba arab yadam te wala wax bob yaaram ak wax yi yëpp a yem lu jënde rasuulallahi baatin ba sab xolam dinaa xel li neew moo xam ne yaaram la sowti ko xanaa yërmande tax kay mboxoy wax yi tàggaloo dogante rasuulallahi la meñ ñi takkaloo nga baaxam nga moo tax alxuraan wàcc toggaloo di la meñ maamam yay xorey seen di càllaloo li ñuy tax ba Furqaan ngeen di yaaram ya wattu ko te la meñ Muusaa tax ba Tawreed sab xolam te la meñ Iisaa tax ba Injiil di cëram sa booraa waran Daawuda da la meñ yonnal ne lem bu daa jàng nit ñi ginne yeeg rab yi bokk gëm ko xam lii ma wax doo soxlu waykat ba gàddi ko law tawra man laa maane ak baala gal sadiq dañoo usi biir bu Bamba xëy ni ndox mu neex sëriñ boobu jiitu yàlla naxtul ba mel ni ñeex sëriñ boobu mbaajul booti biiram woon di teex sëriñ bee di géejul yàlla naxtil ba mel ni ñeex sëriñ boole mbaaje booti biiram mu andi teex sëriñ Bamba moom baatin ba zaahir sa yàqu ko du door ndaw du ñar loo mag mënul gan tanay dëkkam amul xaar ma yàlla nit du xas nit ci waa këram deful xeej ji buy fat saahiram sànge baatinam xañul nit mbirum biiram xañul nit mbirum kawam mbirum saahiram ak baatinam dara yàqu ko rafaanaa la tàkkat yàlla yow waa ji may sewal ndagam gis nga cam si ak Bamba mii tax ma dit géwal ko sembal te sellal natt ngoo moom ba lëf disul ki bokk ni mbaa doonam yi mbaa gaa yi koy dikkal ma jébbal ko saa ngir def mu itam te topp ko moom na koy jóg di mbir moo xam ni bari yëpp yen na ko lépp Bamba daal diineem ja di gaaw ba yokku ko te diineem ja ak maandoom nga am ba yàqu ko te xam-xam ba ak sellal nga sañ-sañ ba yàqu ko maanaam baa di lëf sayi na moo tax nu topp ko li ñuy tax ma wutee gaa yi réew yi sewal wolof wolof yaa ngi semal naar yi daa jàng bay walif Sëriñ Bamba moo gën naar yi jàngan ba wannu lef
weex ñaa ngi koy raamal ñun ñaa ngi daw di jëf sëriñ bee di feeñal Cheikh bu gànnaar bi am di ko loolu leen ne la Cheikh Bamba maa ko waral du xeen ne bu amoon na leen yonen maa makka daa ko jiri Muhammadu Abdoulaye nga ay banaa na xeen danaa yàq ab laayif di fat law de ñeeti feeñ wala yóbbu may boo xam ne maamam yaamti ko adduna ngi tañaw salte moom mbaate dañu teeñ borom ay tëndëm xameewu leen ak boromi teeñ li lee tax mu daa tuub loo da meel ak maxaace teeñ ku ne lii ku xam leen moom na leen wóor ni yaa ko tooñ lu tooñ nit te soo tooñee mu jéggal la til la ko amul jaabur ak mbokk ak mag ak ndaw ci aw meroom wurus mbaate ak xaalis ba yen naqar ak gëleem la daa buur di jox ñuy laaj du koy nii la deetaleem faalew nga yeelem siddi bu fekk lee nga loom te loo laaj bu rëy mu fab loola jox la ko ci salsaayi rek gaaw yi daa war ci naari góor mu teg ci wataab lii naa Suleymaan la rek ci nguur ñu naa déet mu jël waa Mbàkke def yéen ñi di lingéer mu war xotti Mbàkke dooru ay dedd ñuy bëngéer saxaar gaa ngi jëm Tuubaa te dewtil ba teggi ko te laale maal sin saaru ma Fuuta Jolof mu ne wali jëm Mbàkke jàppoo kërëf te ñoo yey ne Mbàkke aaye buur Yàlla moo ko def ku lay bay gannaawal Bamba ñee leen ko moo ko def sutiima ba dee dem naari jaanam yan natt ko faral natt yow Muusaa ngee gumba ràññeewul guddeeg bëccëg ak leeral lëndëm gët yi junniwul borom xol bu gumboo raw borom gët yi fettegul yëral hajji laa tax naag fay xol bu marmaral mu ne sula wamat ku aka ngir tumba yelti ko jigéen nag caa nangeen ñu koy doone Haasimi te mooy baayi Ibrahima tey baayi Xaasimi te moo tax boromam bindu koy doone Aadami alayhi salaatullahi batam bi xaatimi maa daali wala saabi yaaram ya wax na góor